auzu billahi mina sheytaani rajim jërëjëfe Baye Niass jërëjëfe Baye Niass jërëjëfe Baye Niass mbokk yeeg xarit yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen ñaanal yàlla te di ko sàkku si yéen di wax ni ñëwati nañ beneen yoon ci seen chaîne Barhamiennes ci seen plateau jotaayi koor comme ni ngeen koy gisee plateau bi duma ci wet saa su nekk maa ngi ciy ànd ak sama Zeyda Fatima la Barhamienne maa ngi koy nuyu Zeyda Fatima maa ngi lay nuyu. ñu ngi lay delloo fi nuyu Zeyda. Zeyda maa ngi lay bàyyi nga présenté sa gan yi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi mbokk internet yi ñuy seetaan yéen ñi di teewloo saay su nekk ci suñu chaîne bi di Barhamiennes TV ci seen émission jotaayu koor tey nag ñu ngi leen doon indil suñu gan yu màgg yi jóge ba Kaolack macha allah ñu génn Dakar dem ba Kaolack jëli ji ko muy wuyoo ci Cheikh Tidiane Sow ànd ak waa groupe am di Mouhamed Ndiaye ak Baye Niass Gueye ñu ngi leen naan marhaban bikum seen plateau ñu ngi leen di nuyu di leen ndokkeel bu baax di leen ziar di leen nuyu bu baax a baax a baax di la wax ni nga nuyu dalal gaay waaleykum salaam. alhamdulilah asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki internet yi mbokki fayda bi ñu ngi ñëpp di leen ziara di nuyu waa Barhamiennes TV di nuyu Seyda Fatima Seyda Awa ak Cheikh Baye Niass Gueye Cheikh Mouhamed alhamdulilah. alhamdulillahi allazi bi nihmati tatimi saalihaat walhamdulillahi allazi hadaana li haada wa ma kunna linahtadiya lawlaahu an hadaana allah wasalaatu wasalaamu ala seydina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa asxaabihi ajmain wa baada ginnaaw bu ñu sante yàlla ñu ngi julli ci Yonent bi alayhi salaatu wa salaam ñu ngi nuyu mboolem waa plateau bi ñu ngi leen di ziar bu baax macha allah di nuyu Cheikh Baye. salaamaaleykum wa rahmatulah ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziar bu baax di leen ñaanal yàlla ba sàkku ci yéen di nuyu Fatima mu ñu invité ak Zeyda Awa di ñaanal yàlla ñëpp di ziare suñu xalifa ñu ngi koy ziare di ko ñaanal yàlla di ziare suñu njiit ci Sika Cheikh Ibrahima Ndaw di ko ñaanal yàlla tawfeex ñu ngi nuyu waa plateau bi yëpp di wax ne ñuy tijjee ko tudd yàlla rek dañuy ñëpp ñaanal yàlla ay ndaw yi door leen rek alhamdulilah. auzu billahi min shaytaan rajim bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما والقاتم لما سبقنا صراط الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدر مقدار العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما والقاتم لما سبقنا صراط الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدر المقدار العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما والقاتم لما سبقنا صراط الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدر المقدار العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين لا إله إلا الله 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 لا إله
macha allah Cheikh Baye Niass Gueye ñu ngi leen di ndokkeel de même que Mouhamed Ndiaye ak Cheikh Tidiane Sow ci zikar su am solo boobu ngeen ñu tijjilee di leen fàttali ni rek yéen a ngi ci seen émission jotaayu koor donc tey duñ def lu dul ñëw si suñu invité si question yu njëkk yi Baye Niass Gueye Cheikh Tidiane Sow damay laajte yow mi jóge tey fii ba Médina noo dundee trajet boobu noonu ak ci weeru koor bi jóge ba Médina ñëw teewlu suñu plateau. alhamdulilah gisee wuñ ko nenn lu dul di ci sant yàlla bu baax ndaxte koo xamante ne da nga déplacé wu ngir yiw déplacé wu ngir tudd yàlla te tamit Baay dafa wax ne wa zakirina allaha kasiran ayyuhum quddaamul faydati tijaani kulluhum humaamun dafa wax ne tuddkat yàlla yi ñoom ñooy sangu fayda bi képp ku nekk ci ñoom tuddkat yàlla yi sang nga kon ñun bu ko defee ñun Baay tagg nañu buñ déplacé woo ngir tudd yàlla dañ ciy ànd ak mbégte ànd ceeg kontaante ànd ceeg cawarte waaye duñ ceeg benn coono waaw noonu lañ ko dundee mooy kontaan nañ ci ànd ceeg plaisir yu bari di ci wax rek ñaanal ci yàlla ñu ñaanal ñu ci yàlla tawfeex noonu rek lañ ko gisee alhamdulilah macha allah Baye Cheikh Tidiane maa ngi jégalu Baye Niass moo nekk sama xel Cheikh Tidiane macha allah ci kii bi dañ ne émission bi nag jotaayu koor la donc dañuy xool ni ngeen di dundee ak koor gi ak zikar bi. waaw alhamdulilah beneen yoon dañuy dundee koor gi ak zikar si mooy ne koor gi beneen yiw la bu dolleeku ci zikar si
donte ne zikar si nekk ci lu baax yiw la waaye tamit dafa baax koor gi ñëw di shahru ramadan nekk tamit weer bi nga xam ne weer bu bëri ngëneel la kon ñun mun naa wax ne weeru bonus la ñu ngi tudd yàlla ñu ngi ciy jaamu yàlla en même temps koor gi ñëw waaye tamit ñu ngi yokk jaamu yàlla lépp luñ mun ci koor gi parce que da nga ciy profité loo xamante ne benn yoon ci at bi la waaye nag yàqaluñu lenn ci suñu jotaayu zikar waaye peut-être heure yi dina changé waaw heure yi dina changé mais yàqaluñu lenn ci suñu activité loolu lañ ko dundee ak koor gi. macha allah Cheikh Tidiane nga jugee ba Medina Baye ñëw ba Dakar fekk fi xarit yi sell yi tuddkatu yàlla yi soppe Cheikh Ibrahima Ndaw yi loolu mbégte boobu loo koy dundee ak ban relation ngeen am ba mu jaral la tout le temps ñun sax dañoo foog ni Cheikh Tidiane Sow Dakar la dëkk ndax tout le temps moo ngi ci wetu Mouhamed Ndiaye ak Baye Niass Gueye. ni ñu dundee loolu mooy ne nit ku ne ak ki la yàlla booleel. gaa man ñi ma xam bëri na ñi ma yarandoo ñu nekk ay zikarkat bëri nañ ñi ma xamanteel du Dakar du Kaolack bëri nañ waaye nag ku ne ak yàlla ki mu tànn boole la ak moom. arab dafay wax ne li kulli shay'in dalilin lépp loo gis yàlla pourquoi am na lu ko waral. waaw li waral ñuy ànd nag suñu ànd xëy na mi ngi ci kanam incha allah. waaw loolu laa amoon ci li may wax ci ànd bi. macha allah Seyda dama lay bàyyi nga xool question buñ ci war a mën a dugal ñu continuer. Seyda Fatima maa ngi lay ndokkeel bu baax. alhamdulilah di am mbégte kontaan di dalalaat beneen yoon suñu gan yi. di wax rek ne yéen boo leen di tudd yàlla ani naka ngeen lan ngeen di yëg boo leen di tudd yàlla. bu ñuy tudd yàlla lañ la ñuy yëg. bu ñuy tëdd yàlla li ñuy yëg est-ce que mën nañ kaa expliquer xam nga lu nekk ci xol nekkul li nga xam ne da nga ko jàkkaarloo pour mun ko joxe ni mi ngi nii mbaa nii lay mel da nga ko mën a décrire mais am na loo xam ne émotion la munoo wax ne nii la mel waaye nag lenn xam naa ko soo tudd yàlla ngir yàlla muy jóge ci xol di dugg ci xol rek dana am réaction bi mu def ci ñi toog di déglu mbaa ñi nga toogal da nga gis ci réaction bi nga xam ne ute naag nit ki kuy tudd yàlla ngir ñu caméra ka mbaa ngir mu feeñ mbaa nit ki tudd yàlla ngir leneen boo xoolee jotaay bi dina ute mais ki nga xam ne dafay tudd yàlla ngir tudd yàlla ngir tudd yàlla boo xoolee moom mënu la wax lan la ci tudd yàlla ngir xaalis tudd yàlla ngir leneen waaye dafa tudd yàlla ngir yàlla moo ko jël boole ko ak ndax mission buñ lay jox la yàlla moo ko jël boole ko ak loolu donc plaisir rek nga ci àndal waaw dëgg yàlla. macha allah tontu bi leer na beneen question buñ ci taftal ndax nekk ndaw di tudd yàlla yomb na. nekk ndaw di tudd yàlla. duma wax tudd yàlla sax waaye nekk ndaw di jaamu yàlla dafa jafe yomb. àggaguma sax ci tudd yàlla bi nekk ndaw di tudd yàlla yomb na yombul ndax parce que lépp loo gis rek muy lu baax mbaa. muy lu nit ki bu tegee dara bëtam ngir am fu mu dem dana gis ay gàllankoor dana gis lu ne dana dégg lu ne même gaa di nga gis ñoo xamante ne nii dañuy nekk ci tudd yàlla danañ dem ba benn instant dañuy bëgg a bàyyi tudd yàlla dañuy bëgg a bàyyi zikar xaw ma ndax dal na Cheikh Baye ak Mouhamed waaye man moom xam naa dal na ma année bu may def 3e dem naa ba damay bàyyi zikar ndax damay ñëw war a dem daayira sama yaay na ma da ngay def examen déedéet doo dem léegi lii ma merci ma mujj gi ma ne naa dem si kar yaa ngi si kar boo xam ne doo dem daayira dañ ne tudd yàlla ci la xol yi di dalee yow sa xol ci loolu lay dalee doo ko def kay nanga ko bàyyi bëri na circonstances yi si nekk waaye nag dañ ciy sant yàlla rek waaw jafe na loolu nag jafe na yombul jafe na macha allah Cheikh Tidiane Sow waaw dañuy entamé ci foofu noonu li nga wax fi nga daanelee Cheikh Tidiane jaar-jaaram ci faydu bu ñu bëggee xam dëgg-dëgg kuy Cheikh Tidiane Sow jaar-jaaram ci faydu. alhamdulilah Cheikh Tidiane Sow de mën naa wax ne ku départ bu arrivé moom moo la mën a wax fi ma jaar ak ay jaar-jaar. mais gaa man départ gu ma maa ngi ci yoon nag bëgg a départ alhamdulilah. maa ngi sàkk ngeen ñaanam yàlla yéen ñëpp
waaye ne nit ku quitté bërëb dem ci bërëb moo la mën a wax bi mu quitté fële ak fi mu àgg lan la jànkuwanteel lan la ci daj waaye mun naa wax ne départ guñ waaye tamit sama jaar-jaar mooy ne amul comme koo xam ne nekkul li nga xam ne dama kaa sàcc wala dama kaa suivre wala dama toog ñu jàngal ma ko waaye dafa nekk loo xam ne liñ naan danga kaa dond man sama yaay yàgg naa toog wetam di zikkar wax bayti mu gàgganti ma mu ne ma lii nga wax du nii macha allah li nga wax du nii ma ne ko weranteeg moom bañ dem tijji téere mu ne ma nii la sama famille ci sama yaay ak sama papa am naa mag yu jigéen yoo xam ne dañuy zikkar sama mag bi nga xam ne mooy sama taawu yaay man maa topp ci moom dafay zikkar sama ñaari rakk yi nga xam ne maa bokk ak ñoom ndey ak baay dañuy zikkar macha allah mooy caat bi tari na alxuraan ak ki topp ci man dafay zikkar dafay nodd dafay jàng alxuraan macha allah kon nekkul loo xam ne dañ ko sàcc mbaa dañ ko kii waaye suñ deret la nekk dañoo jug topp ko xëy na gën nañ cee fës mbaa gën nañ kii waaye nag mun nax ne ñoo ci gën a lottu ñoo ci gën a tuuti ci fiñ dëkk suñuy nijaay zikarkat la mun nañu wax ne taabul gàmm bi ndëkk toog zikar suñuy nijaay lañ àndal moo ñu jox micro ne ñu zikaral papa Mahi Niass alxalifa ñu ngi koy ñaanal yàlla gudd fan ak wër moom gàmm boobu su ma juumul gàmm boobu 2015 la fekk maa ngi am 14 ans mu toog maa ngi nekk xale bu ndaw mu ne ma zikaral maa ko lan laay zikar mu ne ma zikaral papa Mahi Niass mi ngi toog fi laa yëkkati awal zikar delloo ko micro mu ne ma zikaral xas bi bii ma zikar xas bi bii gaa xam na ne mun naa ko waaye jàppoon naa ne man moom ma ñemeloo daal sama nijaay Cheikh Makhtar Diallo maa ngi koy ñaanal moom tamit waaw léegi man noonu laa dundee tudd yàlla bi nekkul la nga xam ne étranger la waaye dama ciy juddu dama kaa fekk muy sama yaay muy samay mag sama papa samay mag yi ma bokkal papa samay mag yu jigéen samay mag yu góor ñoom ñëpp ñi nga xam ne dañuy tudd yàlla maa ngi fàttaliku jamono bu yàgg nga xam ne sama yaay da daan toog di dem daar di zikar di ma uuf waaye nag moom comme suñ zikar yi nii zikaru olof yi moom mëneewu ko lu bëri gaa mën na béyti mais zikaru comme genre zikaru naar ci la gën a spécialisé wu waaw man nag yàlla def na man xëy na mënuma loolu dama ciy taxali nii tuuti rek macha allah Seyda di la wax ne du wetuñu suñu plateau tey ndax am na ñu àndal saay su nekk dañuy nuyu Mouhamed Ndiaye bu baax a baax a baax ku xam Mouhamed Ndiaye dina ko xamee ku xam Cheikh Ibrahima Ndaw dëgg xam Mouhamed Ndiaye du jug ci ëttam muy moom ak Baye Niass Guèye Mouhamed Ndiaye ba foofu la ñuy ñëw ginnaaw ba ñu nuyoo sëriñ bi au passage Cheikh Ibrahima Ndaw ñu ngi koy bégee bu baax di wax ni Mouhamed Ndiaye souvent ñu ngi lay fekk kër sëriñ bi sa mahabba ba buñ nee Mouhamed Ndiaye sax sëriñ bi tar bi soobu ko kenn du ko gëm ma bëgg a xam sa mahabba ci sëriñ bi fu mu jógee sa relation ci Cheikh Ibrahima Ndaw fu mu jógee. alhamdulilah ñu ngi sant yàlla benn yoon. di kontaan nañ ci question bi ñu posé. dañ ciy sawar tontu loolu. macha allah waaw ñu ngi nuyu sëriñ bi tamit di ko ñaanal yal na yàlla guddal fanam. may ko wér barke Baye. mooy suñu lépp ñun moom rek lañu am. ndeysaan waaw ñu ngi koy ñaanal yàlla bu baax. di wax sëriñ bi nag suñu ànd ak moom ci groupe am lañ tàmbalee. groupe soppay Cheikh Ibrahima Ndaw. ci leen nekk di liggéeyal Baye ba mu ràññee ñu ci ñu nekk ci ba miinante. ba fépp fu mu am programme biir Dakar rek. ñun dañ ciy ànd daat cay dem ba minante ba papa rek lañ koy wax ñun waaw papa rek lañ koy wax ñu ngi koy ñaan daf ñuy conseillé lu bëri nag jamono yi ci ginnaaw rek woo nañu diñu conseillé nañu maa ngi leen di ñaanal may naa leen ndigal dem leen fu leen neex dem leen zikar waaye boo leen mënul baleen loolu mënul baleen waaw li ngeen mën ngeen zikar ko ñu ngi koy ñaan chaque instant daal daf ñuy ñaax ci zikar waaw ñu ngi koy ñaan yàlla yal na yàlla guddal fanam barke Baye yàlla di wax ni Seyda amoo ci question bi bu ma si toftal rek ani lan nga ñu mun a wax ci sëriñ bu nga xamante ne moom ngeen àndal si jikko yu nga xamante ne dinañ ci barkeeloo bu baax. macha allah waaw di la wax Cheikh Ibrahima Ndaw de nit ku oyof la jaam ko ti yàlla la waaw nit koo xam ne saa yi su ne nit ku oyof la daal man daf ma yéem daal ba du ma mën a toog sax di wax ci moom wallaay nit ku yéeme la daal waaw jaam ko ci yàlla chaque jour def ñuy ñaax ci jaam yëpp waaw ñu ngi koy ñaanal yàlla bu baax wallaay du ma mën a wax ci moom daal macha allah ñu ngi lay ndokkeel bu baax di ko ñaanal yàlla moom tamit fan wu gudd ak wér gu yaram Jeyda Fatima ma delloo la kàddu gi waaw damay ñëwaat rek ci Baye Niass Guèye Baye Niass yow moom question bi ma am que ni Baye Niass
xataa sa papa Serigne la di Muxaddam Baye mais durant boobu yëpp dégguñu woon Baye Niass gisuñu ko woon Baye Niass ñëw tëll fu am doole nag ñëw macha allah nit ñi reconnaître la gars yi mbokk taal bi yëpp xam la durant boobu yow Baye Niass foo nekkoon. ok maa ngi nuyuwaat ñëpp di ziar ñëpp. macha allah yaa ngi laaj lu am solo. ndax man wax dëgg yàlla fii Dakar laa juddoo. mais daanaka sama paas yëpp dama kaa génn. kon bu ma génnee nekkoon naa dëkk bu ñu naan Laamaram. fa laa nekkoon yàgg fa lool bu ma fi jógee dem Ndar di liggéey. Laamaram laa nekkoon di jàng bu ma jógee Laamaram dem Ndar di liggéey. comme Dakar yàgguma fii ñëw yàgg naa fi ñëw. ndax chaque tabaski laa doon ñëw Dakar. te bu ma ñëwee tabaski damay dellu. daanaka sikar si ñuy yëngu nii. macha allah dañaa judd fekk suñu yaay di ko def ak suñu papa. ñu nekk si mais lu ñu gën a touché si sikar. lépp mbëggeelu sëriñ bi la ndax jamono yu ñu nekkee Saalum di sikar. ñun gàmm yi am foofu noonu ci dëkk Laamaram. sëriñ moo na fa ñëw di gàmm. Cheikh Ibrahima boobu ñuy gën a nekk xale. xam naa lu may wax nii moom loolu yàgg na sax ñu koy seetaan dinañ xam. mais bu ñu nekkoon foofu sëriñ bu ñëwee ñun xale yëpp dañuy daw nan kii mooy suñu papa. kii mooy suñu papa. si loolu daal si lañ ñëwaatee Dakar. mais nekk foofu ci dëkk boobu di jàng sikar ñu demaat Ndar tamit am fa suñ mag bu ñu nekkal. mu nekkoon sikarkat di ñu teete ci sikar ba lu ñu am as tuuti si moom lañ ko jëlee. ak yàlla sëriñ bi nag man mosuma déglu ko du sëriñ bi. ndax bu ma nekkee sama mag boobu. moom sëriñ bi kasetu sëriñ bi rek la doon teg. ñëwaat ñuy nekk foofu di góorgóorlu di jàng sikar. si lay ñëwaatee Dakar. si lay ñëwee Dakar delluwaatuñ Ndar. moo tax fii. léegi yow diir boobu ba nga ñëwee Dakar si nga miinanteeg gars yëpp. waaw si laa miinanteeg ñu bëri. macha allah macha allah léegi dañuy di leen fàttali ko ni tout le temps ñun ñoo ngi ci seen émission jotaayu koor seen seenu Barhamiennes TV balaa ñuy entamer yeneen questions yi rek dañuy dem zikar ñu tudd yàlla ñëwaat suñu plateau incha allah. قد جاء ثائرا لأحمد خير العالمين وشاكرا وهب إبراهيم قد جاء ثائرا لأحمد خير العالمين وشاكرا هو الحب إبراهيم قد جاء ثائرا لأحمد خير العالمين وشاكرا والهب إبراهيم قد جاء ثائرا يا مدى خير العالمين وشاكرا فمن كان ينحو للمدينة ثائرا سواه فإني جئت أحمد ثائرا والهب إبراهيم قد جاء ثائرا يا مدى خير العالمين وشاكرا له المسجد الأعلى فطاها مشيده وأخطأه روض الجنان مجاورا والهب إبراهيم قد جاء ثائرا لأمر خير العالمين بين يذكرني دار المدى ونبينا يروه يبلغ الوحي ذاكرا يبيت يناجي ربه ونهاره يعاشرنا يهدي إلى الحق ناصرا ويب إبراهيم قد جاء ظاهرا لأمد خير العالمين وشاكرا فآثاره دلت عليه تبصرا بمكة أمر الحاشم دهر ذائرا ويب إبراهيم قد جاء ظاهرا لأمد خير العالمين وشاكرا وتي طيبة حاذاك بدر وقندق وذا أحد تنسيك بدوا وهادرا والهب إبراهيم قد جاء ثائرا يا
مدى خير العالمين فبرهام يأتي زائرا متوسلا ومستشفئا أرجوك في القبر حاضرا فكن لي شفيعا يوم زاغت وأذأنت وجوه وأبصار ترى الكل هادرا والهب إبراهيم قد جاء ذائرا لأمد خير العالمين وشاكرا وقد شاب ولدان وقاف معمم وقد بلغت كل القلوب حناجرا والهب إبراهيم قد جاء ذائرا لأمد خير العالمين باين وكل بريء قال نفسي وقد الجميع فلا تنفي هناك أكابرا ولا ملكا إلا الإله وشافعا سوى المصطفى المختار بدا وآخرا والهب إبراهيم قد جاء ذائرا لأمد خير العالمين وظاهرا فمعتمدي حقا عطاء محمد وهل يتهداني زمان مكابرا والهب إبراهيم قد جاء ذائرا لأمد خير العالمين شاكرا لنفسي وآبائي ونسلي ورفقتي شفاعته والحق أبدى الصرائر والهب إبراهيم قد جاء ذائرا لأمد خير العالمين وذاكرا macha allah Cheikh Tidiane ñu ngi lay ndokkeel ci zikar si yaak ñi nga àndal yëpp di wax ne Zeyda bu fekkee da ngay dugal question. macha allah Zeyda Fatima maa ngi koy ndokkeel bu baax ci zikar bi. question bu ma amoon rek moo di yéen naka ngeen dundee corona bi Covid 19 bi naka ngeen ko dundee ak zikar si ndax dañoo arrêté woon lépp. alhamdulilah beneen yoon. waaye nag Covid 19 bi ni ñu ko dundee ak zikar si mooy lu ma wax ne zikar si kese mais képp koo xam ne am na ci loo yëngu. mooy yaa ngi liggéey di ut loo am wala yaa ngi jàng wala ñi nga xam ne dañoo toog demuñu fenn sax seen activité dafa dagg. question boobu damay bàyyi Mouhamed tontu la ci Mouhamed tontu ko. macha allah waaw Covid 19 bi ni ñu daan dundee programme rek dañ daan ko dundee waaye dafa wute. kon ku ci mel ni Cheikh Tidiane maa moom dañuy waxtaan ci lu bëri na chaque dimanche rek. ñu ngi jàpp benn yendu boo xam ne ñu ngi koy yóbbu benn kër rek su ko defee daal ko fay def daayira continuer suñu programme yi ñu daan def yëpp. noonu lañ dundee Covid 19 bi ba yàlla dogal lii mais yàlla na ko fi yàlla jëlee. amiin yaa rabbi amiin macha allah ñu ngi rafetlu bu baax tontu bi am na solo di wax ne donte Covid 19 jógagu fi ñuy di fàttalil nit yi lu ñu docteur yi digal mooy raxasu ak gel bi tamit di takk masque di soriwante di ñaan yàlla yal na yàlla jëlee fi mbas mi su ko defee ñu wëyal suñuy programme comme nuñ ko daan defee Zeyda Fatima ma bàyyi la nga wëyal. waaw bi may tëjee ak ñoom rek muy ci ñoom ñett ñëpp nag ku ko ci tontu baax na ginnaaw zikar si ci lan ngeen di yëngu ba xam yéen ñett da ngeen di gisee rek wala am na ci yeneen métier yi ngeen di def. waaw alhamdulilah ay daan beneen yoon. di wax ne rek ginnaaw zikar si mooy ne foog naa ñun ñi ku ne am na lu muy def ginnaaw zikar. gaa man dama doon jàng. di zikar bu ma jàngiwul bu ma wàccee ma dem daayira wala bu ma amee programme. ma dem daayira ay temps dafa doon dal sax. dama yëg ko sama saak ne maa ngi jàngi daw jàng dem daayira. def naa ko ba sonn foog naa ñun ñi yëpp ku ne jàng si képp kuy jàng. ginnaaw loolu bàyyi nañ jàng waaye bàyyiwuñ zikar. waaye ba léegi ñu ngi jàng waaye comme que dañ doon jàng français bàyyi nañ français waaye ñu ngi jàng ci li nga xam ne ci lañ war a liggéey. ñu ngi koy jàng. léegi Cheikh Baye foog naa mën na tontul boppam ci question boobu Mouhamed mën na tontul boppam. ñun ñi ku ne am na lu muy def ginnaaw zikar si. Cheikh Baye mi ngi xëy di wàcc di liggéey ginnaaw zikar. Mouhamed mi ngi liggéey. di wàcc lu ute wut ak zikar dara. zikaru ngir xaalis
zikkaruñ ngir bës surtout ça. zikkaruñ ngir dara waaye dañoo zikkar ngir ne nit mi ngi neex baat bëgg zikkar mën ko mokkal zikkarul nit mu ngi fiy toog xamul dara neexul baat mënul dara mi ngi zikkar chaque jour di ci am lu ne di am ay supporters di am ay fans di ci dem fu ne di ci am lu ne ci neexul baat mënul waaye da ci Baay moo wax ne dafa tànn ay taalibeem waaye ay tuddukat yàllaam yàlla moo ko tànn defal la ko mooy ku ne mu nekk ni mission boo xam ne danga kaa am yàlla moo la ko jox mënoo ci dara dawal kër nga mën wala nga bàyyi ko loolu kese la macha allah Cheikh Tidiane dañ lay bàyyi yow Zeyda Awa nga joxe sa kàddu gu mujj balaa ñuy dugg ci zikar. kay macha allah Zeyda Fatima maa ngi lay ndokkeel di ndokkeel suñu zakir yi suñu gan yu sell yi nga xamante ne ñëwoon nañ fi ñu dalal leen ci plateau bi ñu tudd yàlla yu neex tamit waxtaan fi tamit waxtaan bu am solo macha allah di wax ne saa su nekk nii lay demee rek ci plateau jotaayu koor di si ànd ak sama Zeyda Fatima am mbégte ak kontaante saa su nekk di ànd ak yow di wax nag ne ba beneen yoon incha allah ci yeneen numéro jotaayu koor merci Zeyda Awa yooyu ñu ngi lay ndokkeel bu baax di am mbégte kontaante ci luñ bokkaatee plateau bi saa su nekk Cheikh Tidiane suñu kàddu bu mujjoog yow lañ lay jox di wax ni la tey mbokk téléspectateurs yi lay seetaan ak waa Barhamiennes TV tey loo leen di wax. alhamdulilah wala bàyyi Bañes Gueye wax ci loolu yow daal da ngay jibi kon Bañes Gueye bàyyi waxal ci loolu waxal ci mbokku téléspectateurs yi lay seetaan ak ci turum Barhamiennes TV tey ñi leen dalal ci plateau. macha allah ñu ngi kontaan bu baax di ñaan seen émission bi dem sori muur yeneen si yëpp amiin yaa rabbi amiin macha allah waaye tamit suñu kàddu gu mujj ñu ngi jaare wat képp ku nekk ci faydu di wax ne bëgg Baay rek mooy jëriñ ndax Baay boo ko bëggee rek moo lay jëriñ fii moo lay jëriñ fa nga jëm kon ñu ñëpp ay doomu aadama lañ nañ xool lu jub rek ñu nekk ci nekkam suñu sëriñ mu fi nekkee lu baax rek la doon dox musul dox lu dëng Baay yoonam yëpp dafa leer buñ toppee ci yoonu Baay duñ réer duñ jàdd mais jamono jii nii nit ñi yu bëri sama classe gi téléphone yi tardé na leen ba tey jii comme Cheikh Tidiane dana ma jege lool ma war fa dem ñu waxtaan ci yàlla su ma ko demee seeti ñuy waxtaan ci leneen te loolu Taalib Baay warul am temps boobu pour man Taalib Baay moo doon koo xam ne ñëpp ci moom la ñuy roy ndax imagine yéen ku si nekk am nga boo génnee am na nooy def rax ñu la ndax Taalib Baay dana def noonu kon Taalib Baay moom moo war a xoolaat boppam war a xoolaat dundam Taalib Baay temps dafa gàtt te temps lépp ci jaamu yàlla la ko war a def kon nañ gën a farlu gën a nekkaat ci liggéeyal Baay Ñas ndax liggéeyal Baay Ñas mooy jëriñ dara jëriñut wallaahi ak bëgg Baay Ñas macha allah bëgg Baay Ñas nañ bëgg Baay Ñas buñ bëggul Baay Ñas rek bëgguñu dara nañ bëgg Baay Ñas suñ dund gi nañ ko jox Baay rek ñu am lépp comme temps bu ma mën a am di dem ci leneen wax naa ko sànq buñ ko joxee Baay Ñas rek dara mun duñu yàqal suñu dund alhamdulilah jërëjëf Mohamed te kàddu mu mujj. macha allah ñu ngi leen di gërëm bu baax di leen ñaan yal na yàlla yëkkati leen barke Cheikh Tidiane di ñaan suñu soppe suñu sëriñ ñaan mooy suñu lépp moo laa Cheikh Mouhamadou Amine Ibrahima Niass yal na yàlla guddal fanam may ko wér di leen yëgal le 10 rek moom mooy jour anniversaire ñu ngi koy yëgal ñëpp macha allah ñu ngi koy ñaan yàlla di ñaan tamit suñu soppe moo laa Cheikh Ibrahima Ndaw yal na ko yàlla may wér ak gudd fan barke Baay yaa rabbi incha allah macha allah amiin léegi dañ leen di bàyyi ni ngeen tijjee woon ngeen tëjee ko zikar si balaa may tëjee جاء بسمعة أنيفات ديدان دين إبراهيم جديد سقاليا وعليكم من كل خلق سلام فخلق إله طول ليالي جاء بسمعة أنيفات بيدان دين إبراهيم جديد سقاليا وعليكم من كل خلق سلام فخلق الله طول ليالي وعبيل الإليانها ما دلالو
لست تدري محرما من حلالها وعليكم من كل خلق سلام خلق الإله قول لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله الله لا إله إلا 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 الله لا إله لا إله إلا الله لا إله لا إله إلا الله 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 السراب لا إله إلا الله لا إله إلا الله حق حقي لا إله إلا الله لا إله إلا الله ذاتي حقا لا إله ربة الله لا إله إلا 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 الله لا الله لا إله إلا الله لا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله ألف صلاة لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله. macha allah Cheikh Tidiane Sow ak ñu mu àndal ñëpp ñu ngi leen di ndokkeel beneen yoon di am mbégte kontante ci teewul bi ngeen teewlu saay su nekk waaye dañuy dem si suñu mbokk téléspectateurs yi rek di leen wax ni am nañ mbégte kontante ci yéen ci li ngeen di teewlu saay su nekk si suñu seen YouTube bi di Barhamiennes TV si seen émission jotaayu koor waaye duñ tëj sans remercier DG bi ñu teg ci plateau bi ñu ngi koy nuyu di ko ziar bu baax waaye tamit duñu fàtte Zahra mu Cheikh Abdou Ndaw mi nga xam ni moo jaar si suñu make-up yi macha allah salon di tudd Evista make-up moo ngi nekkee fee ci dalal jàmm numéro am di 77 010 60 26 waaye nag du ma tëj sans remercier sama jumelle boobu
sama arabisante bi ñu koy woowee Ousayna moom moo ma solal habillé ma jënd lu cher jox ma ne ma Fatima demal tourné ko émission donc maa ngi lay ndokkeel di lay ziar bu baax a baax di leen jox dig daje saay su nekk rek di leen wax ne nii lay demee saay su nekk fii si Barhamiennes TV si seen émission jotaayu koor ba dig daje incha allah ak ci yeneen numéro